asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali ni yéen a ngi seen programme plante de la semaine professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. suñu Pape ñu ngi lay fay. ñuy fàttali ni professeur Ousmane Ndiaye mooy borom Boga Bio te ma nga nekk fële ca diwaanu Kër Massar muy praticien mooy koo xam ni fajkat la boo xam ni dafa jëm faj gi muy def dafa jëm ci wàllum gàncax surtout nag gàncax yi sax fii ci réew mi. kon professeur li ñu bëggoon xam tey mooy plante bi nga xam ne mooy persil. nga xamante ni maam jigéen ñëpp xam nañ ko. yan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape nuyu nañ la ziar nañ la di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mi yëpp. kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. di la fekk fa nga nekk rek jox la loxo. Pape persil defe naa ni moom Sénégal boo ko waxee moom jigéen ñëpp xam nañ ko. donc te dafa bëri njëriñ xam naa ne nag am ba njóobeen yi moom roof rek lañ ci xam. waaw parce que daam ñoo xam ne ñu bëgg lu saf. te fekk njëriñam ëpp na loolu li mu mën a faj bëri na trop. waaw moo tax nag ñuy surtout ñuy def émission yi rek pour nit ñi di mën di xam. parce que bu ñu xoolee dafa riche en fer. am na fer bëri na ci trop. dafa riche en vitamine surtout vitamine C. am na ci. waaw am na calcium. am na vitamine K K1. am na ay lipides. am na vitamine A. am na vitamine B surtout B1 B2 B3 B5 B6 B9 B12 donc am na vitamine B quoi. macha allah donc garab la goo xamante ni daal dafa bëri ay njariñ. donc roof bi rek taxul mu jóg. donc ni ñu koy utiliser nag en général boo amoon lu mat 50 grammes. ci persil. def ko infusion. donc man toujours wax naa leen lu jëm ci feuille. dañ koy infuser boo fekkee nag graine bi baax na jiwu bi day faj wala reen bi wala persil bi noonu rek baax na nga def koy infusion ci 1 litre d'eau benn litre ndox léegi su ko defee nag ñaari kaas nga ci naan par jour mais avant repas nag moo gën avant ngay lekk kaas bi ñu ndekkee ba mu fees nga naan benn balaay guddi nga naan benn muy ñaar ci jour bi avant ngay lekk nag du bokkut ak après repas léegi bu ko defee nag loolu boo ko defee noonu baax na ci feebar yi ñuy bëgg a lim kon defe naa ni niñ koy utiliser leer na waaw donc bu ko defee nii nga koy lii yooyu ma wax loolu ma wax noonu feebar yu mel nii mën na ko faj wala dina ko atténuer ba nga xamante ni nit ki dootu ci am jafe-jafe benn bi ci njëkk muy rhumatisme waaw rhumatisme mooy feebaru tànk ak yax yu métti yu demee noonu waaw ñu naan ko feebaru sedd waaw yu demee noonu nga xam ne moo sonal sunu mag ñu bari moo leen sonal donc bu ñu amee persil boobu di ko def noonu dina leen dimbali sànq ci vidéo bi ñu jógee waxoon nañ la calcul rénal waxoon nañ ci persil donc moom it boo koy naan dina la ci dimbali donc waxoon nañ leen ni nga koo xamante ni buy saw mi du bari maanaam li muy saw bariwul ndoxu saw bariwul maanaam bi saw tuuti lay saw kooku buy jël persil dina dem bay saw normal par exemple donc gis nga loolu da koy régler ki nga xam ne dafa am problème foie bi di am problème moom it buy jël persil baax na day nettoyer foie nga xam ne dafa am problème mu rein aussi persil day nettoyer rein donc yooyu persil da ko loolu moom baax naa xam naa rein daa mel léegi bëri nañu non rein kay dafa sonal nit ñi fi ne Pape dafa sonal nit ñi donc ñi nga xam ne dañu am ay trouble des règles jigéen ñi nga xam ne seen règle du normal wala muy am problème donc bu nee trouble rek mooy mu am problème soit mu nekk irrégulière wala mu nekk abondante maanaam li muy ñëw du normal maanaam règle yi normalul wala muy bari comprendre wala buy ñëw mu ñëw tuuti yëpp rek règle bu normalul la donc yooyu persil tamit boo ko amee di ko defee ni ñu ko waxee woon sànq baax na ci donc ñi nga xamante ni dañu am problème moo règle suñuy jël persil boobu bu ko di essayer di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam dañu amee paludisme ba ci siburu bu ñu amee persil di ko def noonu moom it mu baax na ci persil bi jigéen ñi toggee nga xam dafa siburu bu ko di dal di ko infuser noonu di ko naan baax na ci moom anti cancer la aussi quoi c'est-à-dire anti cancer bi ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ne amaguñu cancer suñuy jël persil boobu di ko naan lu bari parce que dafa am ay antioxydant donc yàlla mën na leen a musal ci cancer du leen dal wala boog du leen dal leen day jafe quoi waa kay loolu ñu wax prévention la pour cancer donc di ko jël di ko infuser di ko naan noonu donc pour la digestion aussi ñi nga xamante ni seen problème mu digestion dañoo am problème ci
ci lekk muy rees wala yu demee noonu. donc tamit mën nañu jël persil boobu di ko infuser noonu di ko naan. ñi nga xam ne dañoo am problème mu yax les os xam ne yax yi dafa fragile. wala mu nooy wala dañu am problème mu yax daal. wala ñu amee problème mu cartilage. wala ñu am problème mu bëñ. maanaam xam nga am na ñoo xam ne seen bëñ yi dëgërul yu demee noonu. waaw yooyu yëpp ci problème mu yax lay dugg rek. donc loolu bu amee persil bi. kon naan yàlla mën na ko ci dimbali. dafa bëri calcium xanaa. waaw am na calcium. wax naa ko sax problème cardiaque ñi nga xam dañuy am problème cardiaque problème xol. tamit bu ñu jël persil bi. tamit yàlla mën leen ko saafara di ko naan mooy ñi nga xam dañu am problème xel ak xol yu demee noonu. ñi nga xam dañoo am problème lu ñuy wax santé mentale. santé mentale mooy problème mu xel. problème mu xel ay yooyu yëpp yu bari da ciy dugg. ay épilepsie ak yu demee noonu. yooyu yëpp da ciy dugg donc bu ko defee bu amee kii bi persil bi. def ko infusion di ko naan yàlla mën na ko saafara ci problème boobu. donc bu ko defee yooyu yëpp daal Pape persil da koy saafara moom. kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggoo ba. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbokk internet bi yëpp. di wax ni daal ñi nga xamante ni am nañ calcul rénal ak ñi nga xam ne même amuñu ko dañuy faral di naan ndox bu bari parce que ndox bu bari moom day defar bari lu bari ci doomu aadama. loolu daal moom ñu ngi koy dénk au minimum daal 2 litres yi. ku ko mën a ëppal baax na ku ko mënta ëppal it lu mu gàtt 2 litres yi moom na koy naan par jour. salaamaaleykum loolu ak garab la. waaw jërëjëf.